kon mbokki jàmm ko ñu ngi leen di nuyu mbokki Lamsar tey nag gis ngeen li fi xew di open press bu mag ki ci woote di lis bi ndaw war a sëgg bu si keroog le 5 juillet 2025 fële jaaral national Bamba Milano woote ci woon see jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Thiatou Ferraille waaye nag comme temps amul ñu ngi bëgg a guddi da ngay jox micro bi mu ñi ay mbokkam ñii ay njëgañaaleem moom li nga xam ne moom la préparé combat bi donc lis bu ndaw ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax waaw ginnaaw ma sant yàlla julli seen tamit sant sama ñaari waajur waaw di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf sama Bamba Xaadimu Rasuul waaw di bëgg ñëpp gaan mbooloo ñëpp maa ngi bëgg kenn ku si nekk Lamsar jàmm leen waaw fi nga pos caare géej te ñëpp waaw di jëwal tamit bërëb seen si rendement bi waaw di bëggaat ñëpp waaw ñu am combat yàlla na yàlla may ndam waaw muy ñoom sant rek takk si ñoom ñëpp maa ngi waaw mel nga mbooro bi ñëpp maa ngi ñaanal ndam bëgg nga ñu si adversaire bi ñu gis mbëru jàmm gën ñëpp génn wu si la lii lu may def boo gëstoo gis ñëw sa ginnaaw waaw lii lu may def mooy jom lii dafa ma yokk jom yokk ma fulla yokk ma fayda waaw le 5 du ma ko wane benn yaafus maanaam damay dem jël lu ma moom maa ko fa am le 5 da ngay dem jëli li nga moom wallaahi damay dem rek jël lu ma moom ñëwaat lan nga mën a xaar si comme yaa dugg si combat bi lan la mën a xaar ci lis bu ndaw bëre wala xeex wan ñibbi maanaam wan ñibbi dana jooy la waaw kon jàpp nga ne da ngay sax sa adversaire prix bi mu jeex dama koy duma tànd waaw mais Thiatou Ferraille gis nga ne naa la ci làmb ñëpp ko ràññee bu fekkee bëre day bëre bu fekkee xeex day xeex ndax yaa ngi sóoraale ñaar yooyu ci moom man loolu yëpp taw sama yaram yaa ngi dégg man yàlla lu ma bindee dafa neex comme man dama lay gaañ nga dem police wala commissaire ko nga ne kooku mënu ma som dara kooku acteur la yaa ngi da ngay dem ñu ne mënu ci moom daan na ci acteur bi lan nga bëgg a wane foofu waaw mooy maanaam lu ma la wax nii deret bi laa lay wax deret bi laa lay wax li nga xamante ne loolu su ma demee loolu laay def maanaam boo jaar di nga xeex damay xeex damay bëre waaw wër na sëñ Fallou sa adversaire mu ngi lay xool wala boog ñu bàyyi suñu naataango yi bu fekkee ne am li laaj sa adversaire daa am lu ñu waxoon loolu noonu loo si toll lu mu wax comme maanaam comme dañu woon su subaa moom mooy def lépp yow da ngay taxaw rek déglu ko dafa ne woon lépp luy neex ci biir moo koy def xam nga maanaam man nekk ma fii di wax di wax delloo mu la ma jox nekk ma si ina nii comme ay ginnaaw suba la maanaam samedi quoi comprendre nga samedi ma doom ñooy ànd yaa ngi doom bu Thiatou Ferraille doom Thiatou Ferraille maa ma ñooy ànd waxo dañ koy raas lañ seq waaw moom nee na Ferraille la waaw jiba naa ko soog përëm wala armée état de fu mu toll ndax jamono ji yaakaar naa loo waaj doo ko waaj non instant man pare naa ci lépp waaw di ñaanal waa Pantanal comprendre nga waa Samet waa Peese comprendre nga di ñaanal tamit lis sama tooma xaalis bëri la woon ci combat bi parce que sëñ Fallou ak ñoom waaw Drange Jalki Laurent Ndiaw ñu ñëpp waaw damay jàppale bu baax a baax a baax di leen ñaanal ndam gaañ gis naa seen taxawaay comprendre nga ak ñoom Bili Boy kii lu ko dee sax taalibe waaw ñu ñëpp maa ngi leen ñaanal jàmm gaañ ay baaxaa lañ quoi gis naa seen taxawaay kontaan naa bu baax a baax a baax waaw di war waa Cameroun waa Peese waaw di ñëpp jégal ñëpp tamit waa koñ bi comprendre nga maa ngi tudd bu baax a baax a baax a baax say mbokk ngi taxaw say ñoo ngi taxaw lan ngeen leen di jox comme kaddu gu mujj ak di ko wax sa adversaire tamit waaw kaddu mujj mooy xool seet zaare jëmuñu kontaan ko ñu ne mel maîtriser am doo al baay man doo baay laa taxaw dëggal boppam du mu taxaw nga ñëw taxaw dëggal boppam wër na sëñ Fall na taxaw xam nga foo teg na du taxaw waaye dama ko dama ñëw dama la xam bu baax a baax fii wër yéen mu ne musul may dama foog dama saaga ko taxaw ak lis digg géew waaw ñoom maanaam ñoom boolal lu ñuy daw noonu man dama ko daw a bàyyi parce que Seydina Mohamed moom góor gën a ma yàq góor gën a ma ñàng kon na fekk mën na wax na Ardo mën naa wuti ay côté toog waaw yow xanaa déggoo ma gaalu bret su ma amee jël waaw soxla ma fi dëñ combat bi nii soxla ma fi dëñ
soxla ma si kanam soxla ma si bët. sa adversaire mi lay xool. waaw yooyu daal Fera laa waral combat bi nii bañ ma si bët bu pat. Fallou Fall waaw Fallou Fall bañ ma si bët bu pat. parce que Seydina Mohamed. ñan ngay woon ni jàpp ci combat bi. waaw sama gën a kàddu mooy sama tooma Liss Ndiaye quoi jàppal na ma si combat bi bu baax a baax a baax. waaw maa ngi koy ñaanal ndam yàlla na ko yàlla fayal ndam mu sedd guy xaalis bëri la woon may barki Seydina Mohamed waaw ak Iso tam jàpp na si combat bi baax a baax a baax waaw maa ngi koy ñaanal jàmm comprendre nga kaw Aliou sangal kam waaw di bëgg waa sangal kam bu baax jàpp na si ñoom tamit quoi ku mel ni kaw Aliou comprendre nga waaw di ñaanal ñëpp jàmm di bëgg waa ñu fi teew yëpp si mel ni ay ñoom joomu jàmbur comprendre nga bëgg Tidiane waaw ak ñoom Papa Dam yaa ngi dégg ñëpp na nga leer ak Papa Ndiawo ñun ñëpp maa ngi liggéey su mu demee may jum quoi waaw maanaam bloc 16 si gàttal ñëpp maa ngi la ñaanal jàmm waaw ñun ñëpp maanaam yàlla na nga réussir si làmb waaw képp kuy bëre yàlla na nga réussir si làmb parce que làmb dafa métti quoi làmb dafa métti waaw dañuy daj coono ay secret ma lañ yeew dem géej wala dem feneen feneen wër na sëñ Fall làmb dafa métti waaw di joxaat rendez-vous maanaam la seen quoi waaw di ñaanal sama yaay quoi mercaan wàdd waaw fay na ngeen ñëpp maa ngi ñaanal jàmm dëgg yàlla waaw mooy loolu quoi ñaanal ñëpp jàmm su mel ay papa góor yi Pape Mahari waaw ñoom Ousseynou ñu ñëpp maa ngi ñaanal jàmm waaw kon ñu ngi noonu mbokk yi ñu joxante rendez-vous le 5 juillet Arène Nationale ñu ànd ak Samba Milano ñu war a nekk ci diggante mooy Modou Sokone ak Ndakas bi nit ku ndaw war see jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Thiatou Fera kon mbokk yi ñu ngi leen jox rendez-vous fële ci Arène Nationale le samedi 5 juillet 2025 inchallah Ndiaye quoi jàppal na ma si combat bi bu baax a baax a baax waaw maa ngi koy ñaanal ndam yàlla ko yàlla fayal ndam mu sedd guy xaalis bëri la woon may barki Seydina Mohamed waaw ak Iso tam jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax waaw maa ngi koy ñaanal jàmm comprendre nga kaw Aliou sangal kam waaw di bëgg waa sangal kam bu baax jàpp na si ñoom tamit quoi ku mel ni kaw Aliou comprendre nga waaw di ñaanal ñëpp jàmm di bëgg waa ñu fi teew yëpp si mel ni ay ñoom joomu jàmbur comprendre nga bëgg Tidiane waaw ak ñoom Papa Dam yaa ngi dégg ñëpp na nga leer ak Papa Ndiawo ñun ñëpp maa ngi liggéey su mu demee may jum quoi waaw maanaam bloc 16 si gàttal ñëpp maa ngi la ñaanal jàmm waaw ñun ñëpp maanaam yàlla na nga réussir si làmb waaw képp kuy bëre yàlla na nga réussir si làmb parce que làmb dafa métti quoi làmb dafa métti waaw dañuy daj coono ay secret ma lañ yeew dem géej wala dem feneen feneen wër na sëñ Fall làmb dafa métti waaw di joxaat rendez-vous maanaam la seen quoi waaw